أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ñëw ak yéen tey ci baadu wasaaya li muallimi xalaqaatul quraaniya, muy lenn ci ay ndénkaane yoo xamante ne danañ ko dénk ki nga xam ne moo nekk ci xalaqaatul quraan yi, mooy moo nekk ci géew al quraan di jàngale, wala moom mooy nuñ ko xee sëriñ daara bi ci daara ji. kon mboolem sëriñ daara yi ndénkaane yii nii ci ñoom la jëm. ndénkaane yi nag di ndénkaane yu am solo ci ki nga xam ne moo yore daara, wala ki nga xam ne moo toog ci géew daara ñu jox ko moo xam ñetti ndongo la wala fukki ndongo la wala ñaar fukki ndongo la ba ñaar fukki ndongo ak juróom mu des rek nu géew ga toll. kon kenn ku nekk ci jàngalekat yooyu noonu mu war a sàmmwante ak ndénkaane yii, dana ko dimbale lool ci joxeek liggéeyam. ndénkaane yooyu noonu nag suñu sëriñ, suñu mbokk, suñu xarit moo ko def, mu inspecteur Sidi Yaxya Kunta, oustaz Sidi Yaxya Kunta moo defoon ndénkaane yi. yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala sàmm. seen mbokk Cheikh Ahmed Sanokho moo koy jéem a tekkee ko faram fàcce. ñu ñëw sëriñ bi mu ngi tàmbalee ci alhamdulillahi alladi allama alquran. mu ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moo xamale ci alquran. borom bi mu wax ci alquran ne arrahman allama alquran. arrahman tur la ci turu borom bi subhanahu wa taala, mooy borom yërmande gu rëy gi, waaye moom moo xamale alquran. wa allama bil qalam wa allama al insana ma lam ya'lam. moo xamale tamit ci bind, xamale goo xam ne da koo jaaral ci bind. borom bi subhanahu wa taala ci suratul qalam mu ngi wax ni nuun, suratul alaq laa bëggoon a wax, iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. jàngal ci sa turu borom, moom mi nga xam ne moo bind doomu aadama, waaye moo bind xamale goo xamante ne da koo jaarale ci xalima, da koo jaarale ci bind. allama al insana ma lam ya'lam, aaya ba tamit loolu moo ci topp, mu xamal doomu aadama ci la moo xamul, li ci ulama balaaga iqtibaas lañ koy tudde. kon sëriñ bi dafa def fi iqtibaas bu am solo, macha allah, yal na ko borom bi fay. wa usalli wa usallima ala xayri man qaraa wa aqraa al quran. muy julli ak selmal ci yonent bi nga xam ni mooy ngën gi, ki nga xam ni moo gën ci ku jàng, waaye moo gën ci ku jàngale, moo dàq jàng waaye moo dàq jàngale. borom bi nee na utlu ma uxiya ilayka min rabbik. jàngal la nga xam ni loolu la borom bi wàccee ci yow. loolu la borom bi wàcc, utlu day firi iqra, comme ni nga xam ni noonu la ko borom xam-xam yi tafsiré. kon ba pare moom sallallahu alayhi wa sallam moo jàngal saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jàngal alquran. kon ci diir bu gàtt rek ñu bari ci saxaaba yi mokkal ci alquran, comme Abdullah ibn Mas'ud li muy wax radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki saar yoo xamante ne bi yonent bi moo ma ko jàngal gémmiñam ak sama nopp. kon nga xam ni juróom-ñaar fukki saar yépp ci alquran ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq jàngale, moo gën a mën a jàngale, waaye moo dàq jàng yi tamit. wa ala alihi wa sahbihi awiyatul quran wa sunna. ak i ñooñam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam, mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëw ci
gannaam alu nabiyi humu atbaau millatihi. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay ñooñam mooy képp koo xamante ne moo topp ci xeetam, moo ñëw ci ginnaawam ba pare topp ci diine gi, jàpp ci diine gi. wa sahbihi ak i saxaabaam, saxaaba yi ñooy ñëpp ñoo xamante ne bi gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ànd nañu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkandoo nañu ak moom ba pare gëm ko, dëkkandoo nañu ak moom ba pare gëm ko, faatuwaale ak loola, ñooy saxaaba. ñooñu noonu nag ñooy ndab yi nga xam ne ñoo doon taataan alquran, ñoo doon taataan sunna, ñoo doon taataan alquran, ñoo doon taataan sunna. borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. yonent bi nga xam ni moom moo leen di jàngal alquran, waaye moo leen di jàngal xereñ, moo leen jàngal xikma. te xikma ñu bari ci borom xam-xam yi, ci borom xam-xam tafsir yi dañ ko firee sunna. xikma bu àndee ak alquran wal xikma, bu boobaa xikma sunna lay firi. kon ca muqaddima ba loolu la fa sëriñ bi wax. wa baadu, gannaaw loolu, wa baadu nag jumla la boo xamante ne bi day dox diggante li nga doon wax ak fa nga bëgg ak fi nga bëgg bi nga jëm, wala diggante ñaari wax ñu jaar la ci wa baadu. gannaaw loolu, fal quraanul karim amaana, alquran gu tedd gi kóllëre la wa huwa amaanatun fi a'naaqi man ta'allamuuhu wa xafiduuhu wa allamuuhu li gayrihim min talabati al-ilm. kóllëre la ci ndoddab képp koo xamante ne bi moo ko jàng, mokkal ko, di ko jàngale ñeneen ci ay sàkku katu xam-xam, ci ay taalibe. borom bi subhanahu wa taala waxoon nañ inna ardna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan. mu ne kóllëre gi day gaaral nañ ko asamaan, gaaral ko suuf, gaaral ko montagne ak li ñuy am doole yëpp ñu gàntal doomu aadama am ñëwentam rek ñëw jël ko. kon amaana baa ngi noona. walakin kayfa lil insani adaa hadihi al amanati al azima. doomu aadama nag moom nan la war a mun a def ba jooxee kóllëre gu rëy gi, ndénkaane gu mag gi, nan la nit war a mun a def ba jooxee loola ci anam goo xamante ne bi anam gu mucc ayib la. mbokk yi, allah yarfau bi hadha alkitaba aqwaman wa yadaa biha al axarin. téere bi mooy téere bi nga xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala di yëkkatee ñu bëree ba ca kaw a kaw, waaye ci lay wàccee ñu bëree ba ca suufa ña ci jàpp ak noo ci mënta jàppee ak foo ko mënta jàppee, borom bi subhanahu wa taala dina la yëkkati. waaye boo ko doyee dale kem nanga ko doyee dale nu ne tol borom bi subhanahu wa taala dina la ko doyee. wa kayfa yuxaafidu alayha in lam yaqum bi taahudi al quran. nan la nit ki mën a wottoo al quran bu fekkee ni kóllëre wantewul ak al quran, téye ko bu baax, di nafar ay jukkeem comme ni nga xam ne noonu la ko saxaabatu ridwanullahi alayhim daan defee. ñii daan nafar bis bu nekk kaamil, ñii ñetti fan yu nekk kaamil. loolu bari woon na ca ñoom, ñetti fan kaamil. ñii bis bu nekk ñaari jukki, ñii bis bu nekk ñetti jukki, ñii bis bu nekk ñaari jukki ak genn wàll, ku ci nekk rek ak waxtu bi nga xam ne am nga ko ci alquran. waaye daan ko naafilaa sax guddi. loolu bari na ci kilifa yi nga xam ne dañ taxawee alquran. kon kooku foog mu taxawee alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
alquran bi de na ngeen ko toppatoo, na ngeen ci taxaw, na ngeen kóllërante ak moom, ndax kat ak gaaw a rëcc moo gën a gaaw a rëcc géléem gu ñu roccantal. taahadu hada alquran fa walladi nafsu muhammadin bi yadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al ibli fi uqliha muttafaqun alayhi. géléem gu ñu roccantal nga xam ne buy ñoddeeku rek dem, mu ne alquran bi moo gën a gaaw a rocceeku loola ci koo xamante ne bi nag takku ko mokkal rek bàyyi. moo tax dañu nettali ci aada ñenn ci Mauritanie wala aada Mauritanie ci ginnaaw ki nga xam ni dafa mokkal alquran ba pare dañ koy jànguloo alquran bi téeméeri yoon, nga xam ni day nafaraat alquran bi tàmbale baqara ba minal jinnati wan naasi nde benn, tàmbale waat baqara ba minal jinnati wan naasi wala fatiha bokk fatiha ba minal jinnati wan naasi ñaar, noonu la koy toppee ba am téeméeri kaamil. kon topp alquran ku ko bugg a jàngale manta ñàkk. wa ulumihi ak xam-xam yi nga xam ne moo aju ci alquran war na gàtt lu mu gàtt boroom xam-xam bi jàngalekatu alquran bi ki nekk ci xalqa quran mu daal ci xam dara. bokk na ci la mu war a xam lu mu gàtt na xam dara ci tajwid ba la mu ci gàtt na ca xam maxaarijal xuruuf, xaraf bu nekk fu muy génnee, na xam sifaatul xuruuf comme ni ko imam Jazari wax li yalfadu bi afsaxi lugaati maxaarijal xuruuf wa sifaati li yalfadu bi afsaxi lugaati muharriri tajwidi wal mawaaqifi wa ma alladi rusima fi lmasaaxifi min kulli maqtuucin wa mawsuulin biha wa taa'i unsa lam takun tuktab biha. kon fokk jàngalkat alquran bi mu xàmmee maxaarijul xuruuf mooy xaraf bu nekk fa muy génnee, xàmmee sifaatul xuruuf mooy xaraf bu nekk ni muy génnee mu mën loola, waaye mu xam asbaabu nuzuli ci alquran, mu jéem a xam tafsir ci alquran, waaye mu jéem a xam makkiya yi ak madaniya, mu xam naasix ak mansuux. loolu yëpp ci ulumul quran la bokk yoo xamante ne bi dana dimbale bu baax a baax jàngalekatu alquran bi. bu ko xamul yi tamit la mu ci xam mu doyloo ko tey naf na bi ta xam ne xam-xam amul fu mu yem minal mahdi ila lahdi, la ko dalee ca nit ki ba muy nekk ca laytaay la tàmbale jàng ba keroog ñu koy teg ci jaag pour di ko jébbal boromam. wa yuxaafidu ala talabatihi wa xafadatihi, muy sàmmwante tamit ak ñi nga xam ñoom ñooy sàkku alquran ñooy taalibe alquran, ñoo di taalibe ci alquran, ñooñu dañ leen war a fonk, ndax fonk taalibe alquran moom mooy fonk alquran, moom mooy fonk yow sa bopp. ndax yow en tant que jàngalekat pour nga des fii, sa liggéey des, sa jeexital des ci taalibe bi nga koy def moo koy desal. kon taalibe boobu boo ko fonkul moom mooy fonk gi ngay wax ci alquran kon des na. wa xafadatihi ak ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran di say moroom sëñ daara benn nga xam ne yéen a bokk métier mi, beneen ba ca des ca sëñ daara yi ngeen wóoluwante fonkante jàppante te xam ni kat yow li la fi taxa toog moo ko fa taxa toog, boo fi déggertiku mu déggertiku. kon bu boobaa jàngalkat alquran bi dafa war a fonk taalibe bi, waaye dafa war a fonk moromi jàngkat alquran, waaye fonk képp koo xamante ne bi dafa mokkal alquran wala da cee mos tuuti wala dafa am côté boo xamante ne bi bokkee na fa ci ahlul quran. kon ñi ñëpp ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu, waa alquran ñooy njabootu borom bi subhanahu wa taala, te ñoom rek la jagoo. kon njabootu yàlla ku leen di xool ak bët di leen piisu wala nga leen di ngeleju war nga koo waajaat, ndax kat yaa ngi bugg a ruur tooru yàlla te yàlla du nangu kenn ruur toolam. wa fi hada al mabxath al basit
وفي هذا المبحث البسيط نضع بين يديك أخي المعلم مجموعة من الصفات للمحفظ الكريم ci gëstu bu ndaw bi rek bu yem bi maa ngi fas yéene teg sa kanam yow jàngalekat alquran bi yow nga xam ni yaay jóg pour mokkalal xale alquran yenn ci ay melokaan benn ay melokaan lay doon wal qawaid ak ay règle yoo xamante ne mënees na cee sukkandiku wa asaliba tarbawiya ak ay yoon yoo xamante ne bi yarkat bi war na fa mën a jaar ba li mu bëgg mu am ci xale bi allati tukaffilu laka al inayata bi talabatika ida qumta bi tanfidiha wa tuinuhu ala taxamuli al amanat wa tuinuka ala taxamuli al amanat allati tawaddu adaaha ala akmali wajh yooyu nga xam ni bu fekkee ne góorgóorlu nga ba jafee ko comme ni nga xam ni noonu la tëddee dana la mën a dimbale lool ci nga mën a joxe kóllëre gi nga xam ne moom nga bëgg a joxe dana la jàppale lool pour nga mën a jottali lii nga xam ni moom mooy kóllëre gu rëy gii nii ci yoon wi nga xam ni moo gën a mucc ayib. kon mbokk yi fii la yemandee yéen tey di leen jox dig daje incha allah ci beneen tomb ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko suturaan ñu àdduna ak àllaaxira mu ci seytaan teg ñu siraatal mustaqim boo leen ci ahlul quran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.